salaamaaleykum wa rahmatullah. kon sénégalais yi daal bàyyi nañ Macky Sall mu defati li ko neex, ñëwati na loi bi jàll facilement comme une lettre à la poste. ok Macky Sall bi mu nekkee Sénégal depuis 2012 ba léegi forfaiture yu mu def yëpp dafa jàll. lépp lu mu bëgg a def na ko, amul benn bu ci échec pour moom. bi mu ñëwee bees da waxoon ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. ñu dem ba mu yàgg élection jot mu éliminer Karim Wade. Karim Wade bi mu lëngool tey pour def seen coup d'état bi ñu def nii. bi mu waree éliminer Khalifa Sall éliminer na ko, toog ba mu yàgg oote dialogue ñëw na dafay dugalaat Khalifa Sall pour mu nekk candidat. Khalifa Sall dem war Ousmane Sonko ñu laaj ko mu ne moom na nekk candidat rek quoi, na bokk rek la waxoon. mu tas Yewwi Askan Wi, maanaam bi mu oowee Khalifa Sall ak Barthélemy Diaz ne leen kaa la ñu comploter Ousmane Sonko, ci la Yewwi Askan Wi tasee. kon foofu réussir na, tas na Yewwi Askan Wi di coalition bi nga xam ne dafa amoon doole, wane taxawaay bu am solo ci élection locale yi ak législative yi 2022. beneen bi mooy mook Ousmane Sonko yàgg nañ xeex, ñu dem ba jàpp ne mën tëj Ousmane Sonko kaso, bàyyiwul benn yoon. lu mu amoon yépp ci doole mu def ko ci, fexe na ba teg na ko loxo, tëj na ko kaso. waxoon na ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. mu teg benn stratégie, annoncé na ne moom renoncé wu na ci 3e candidature am. bu mu renoncé woo ci 3e candidature am, song Ousmane Sonko, jàpp ko tëj ko kaso, tas parti ba, ne jàpp na datu élection yi. ñu toog ba campagne bi war a ubbi, jour bi mu waree ubbi, Macky Sall ñëw ne élection yi dootul amati, en complicité ak PDS, jaarale ko ci candidature Karim Wade bi nga xam ne dañ ko invalider, waa conseil constitutionnel def ko. te Macky amul benn prérogative pour bu conseil constitutionnel génnee seen liste définitive mu ñëw di fomm ay élection, parce que processus bi sori woon na. convoqué woon na collège électoral bi ba ñu waroon a commencer campagne bi, daal di tasaare matériel de vote bi, matériel électoral bi. imprimé woon nañ bulletin yi nga xam ne mooy bulletin wu candidat yi pour yóbbu ko ci bureau de vote yi. Touba yaa ngi gis ñu ngi commencé woon di installer bureau de vote yi. Macky tasati suñu yaakaar foofu. kon déjà foofu réussir na fa. mu utiliser waa taxawu Ndakaaru ñoom Khalifa Sall na leen kaa leen ñu def commission d'enquête pour lijjanti mbiru Karim Wade. ñooñu wane naïveté ba mu commission d'enquête bi jàll ba pare mu def benn proposition de loi boo xam ne daf ko jaarale ci wàllu PDS, ñu accéléré ko mu gaaw. tey jàllaat na tamit. waa taxaw nag ñoom wor lii lay jëriñ, karma. yow yaa ngi jàppale nit ki mu teg commission d'enquête nga xam ne ci report élection la jëm, ba mu am doole ba pare mu ñëw soxlawaat ne dafay def report élection yi, changer article 31 bi, nga naan yow yaa bañ voté woo. te xam nga ne moom bu jëlee député yu mu am boole ak député PDS yi nga xam ne waa PDS ñu ngi ko am grâce à l'intercoalition bi nga xam ne Ousmane Sonko moo fa amoon aura ba tax ñu am nombre de député boobu noonu, wor nañ ko. léegi ànd na nag ak waa PDS gi nga xam ne fa la cosaanoo woon, yokkal boppam mandat bi illégalement. te soo demee ci constitution bi, mandat bi clause d'éternité la, kenn mënu kaa laal, kenn mënu ci laal dara. léegi moom yokkal na boppam mandat, nee na day toog ba décembre
beneen bi mooy waxoon na ne du def 3e mandat mais 3e mandat bi fii la ko jaarale kon dafa annoncé woon ne du def 3e mandat pour dëkk bi calme mu xool yeneen stratégie yu mu def kon nañ jàpp ne Macky Sall lu mu bëggoon a def yëpp def na ko mais coup d'état bi nag bëgguma ñu koy tuddee coup d'état constitutionnel man début bi gars yi di wax naan coup d'état constitutionnel coup d'état institutionnel man daan naa ko wax mais bés na ki tey dootuma ko waxati coup d'état bi c'est un coup d'état boo xam ne militaire yi armée bi police gendarmerie ak ñi nga xam ne ay borom baat lañ ñu leen di woowee kilifa diine ñu war a wax te waxuñ artistes yi ñëpp ñi nga xam ne c'est des personnes influentes ak ñi ànd ak Macky Sall kay député yi war sénégalais yi ak képp ku ci ànd peuple bi nga xam ne bon du ma leen xeebal dara nag ne génn nañu wala dara ndax am nañu génn parce que ñun nekkuñ fa waaye li ñuy def ñu ngi koy def li ñu war a def ñu ngi koy def mooy exposer suñu bopp ci réseau yi di wax te mënoon nañ ci bañ a fekk waaye buñ génnoon ni ñu waroon a génnee en masse comme naar yi ni ñu koy defee comme ni ko waa Mali defee woon comme ni ko waa Burkina Faso defee woon comme ni ko Égypte defee comme ni ko Tunisie defee Algérie ni ñu ko defee génn en masse wane na ñun ñooy le peuple est souverain loolu moo des moo tax Macky Sall lépp lu mu bëgg a def na ko wax leen ma lan la Macky Sall bëgg a def ci ñaawteef ci forfaiture bu mu toogee ba léegi te réussir ko wax leen ma ko ngir yàlla rek maa ngi leen koy ñaan rek ngir yàlla wax leen ma ko découragé wuñ nag de waxuñu dañuy découragé on va continuer le combat mais Macky Sall bu egsee fii nii wallahi ñun ñoo ko ci bàyyi parce que nag il est courageux de gis nga bi ñu xeexee mars 2021 ba jekk ko kilifa diine yi ñëw nañ intervenir sauver ko mu defar waat dem uti ay armam préparé waat attaqué waat songaat ñu dem ba juin 2023 xeex bi amaat ñu dumawaat ko yàq matériel yu mu jëndoon yëpp matériel de répression bi mais taxul mu bàyyi objectif bu mu amoon réaliser na ko mooy capturer président Ousmane Sonko te mujj na ko def bi mu barricadé président Ousmane Sonko pendant 55 jours loolu yëpp stratégie la woon pour sonder askan wi xool ndax nan lay def ba procéder à l'arrestation du président Ousmane Sonko ci 55 jours yooyu président Ousmane Sonko xalaat na ci def ci ay stratégie moom it ba ñu jàpp élection yi ba candidat yam rëcc muy Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye tamit rëcc mu dugal Habib Sy Macky Sall xam ne Ousmane Sonko mi mu bëggoon a génnee ci élection yi Ousmane Sonko ba tey mu ngi ci élection yi Ousmane Sonko mi mu tasoon partem ba dem xotti ay photom sànni ci permanence ba tëj Ousmane Sonko il existe toujours ndax candidature Diomaye Faye bi coalition bi am doole ponkal yëpp ñoo di rejoindre coalition bi fu mu toll di gis photo Ousmane Sonko ak Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye patriote di continuer def ay levée de fonds kenn découragé wul rawatina ak waa diaspora bi di dajale xaalis bu bëri dajale ba jege lu mat 1 milliard mu xam ne Diomaye mii suñ demee élection dafay gagné mu ne xaaral ma yàq lépp léegi ñëwaat na yàqaat na lépp yaakaar yëpp tasaat na léegi nag prolongé na mandaayam est-ce que sénégalais yi dañuy toog bàyyi Macky Sall après le 2 avril mu toog illégalement nekk un président illégitime di jiite réew mi di signer ay décret di nommer à tous les postes civils et militaires su fekkee di ngeen ko nangu ñu xam ne yéen a ko nangu rek waaye jàpp leen na armée bi ñoo ñu wor gendarmerie ñoo ñu wor police ñoo ñu wor sëriñ si am baat waroon a wax waxuñ ñoom ñoo ñu wor te ëllëg dinañ ko digaale ak yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah